kër Xaadim Rasuul import export waaw di ay spécialiste ci lépp lu jëm ci wàllu karo ak meuble jàpp ne lépp lu baax ci dëkk bu sell bii la war a jëm si tax nañu samp seeni bànqaas ci Touba Thiawéen ci wetu escadron gendarmerie kër gi noppal na leen ci bépp coono bu ngeen daan jànkoonteel ci wàllu karo di ko jële ci Arabie Saoudite muy grès salam grès poli grès émaillé waaw mbokk yi ku lim juum lépp lu ngeen di soxla ci wàllu karo bu dee wàllu meuble nag fii la fekk baax ay salon royal yu jóge ca Jidda chambre à coucher lépp lu ngeen ci soxla salon yi 16 places wala 12 places chambre à coucher yu 6 pièces ñu tegal la ci matelas boo xam ne day wàcce coono baax lool ci seen wàllu wér-gi-yaram ay cuuraay yuy bàyyikoo ca Jidda waaye bépp xeetu matelas bu ngeen di soxla muy matelas qualité yu baax lool ci wàllu wér-gi-yaram spécial promo màggalu Touba waajtaayu màggalu Touba ak Nasrul Muminina garab ak gàncax lu bees tàq lu amul fenn fudul fii ci Nasrul Muminin ñoo leen fas yéene gunge ci mboolem xew-xewu bànneex yi rawatina ci waajtaayu bis bu tedd bii di màggalu Touba Nasrul Muminin andil nañu leen ay xeeti jus naturel yu neex a neex te dëppoo ak wér-gi-yaram ak mboolem xeeti jus naturel boo bëgg nag moo xam muy buy wala bisaab nebedaay mango jinjeer daqaar ba ci jus limon ak yeneen xeeti naanu am bouteille yu mag ak bouteille yu ndaw Nasrul Muminin ne dañu leen di andil was liquide ak was en poudre ngir ñi nga xam ne bu ñu xéewloo ba noppi day yeex a rees eskay Nasrul Muminin am nañu xeeti café Touba en poudre bu doy waar ñu ne deetawaay ñu andil leen cere ak sànqal ak araw ak mboolem lu xeetoo ak dugub cey Nasrul Muminin ñoom daal gàncax mooy seen mbir a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax nuyoo boo xam ne nuyoo bu ànd ak jàmm la nuyoo bu ànd ak xéewal bu ngeen ñu gisee fii nag ñu toog ngeen xam ne weer wu màgg teru na muy weeru safar ñu ciy ndokkeel mboolem jullit yëpp rawatina mboolem taalibe Cheikhul Khadim muy weer woo xam ne bu ñëwee xel yëpp day dem ci ku tedd ki Maulana Cheikhul Khadim comme niñ ko baaxu xamee màggal gu ñëw ñuy tànn thème boo xam ne moom la ñuy waxtaan ndax li ñuy waajalee màggal gi bokk na ci mooy xam-xam ak loo xam ne dafa yitteel réew mi tey nag thème bi nga xam ne moom lañ tànn pour màggal gi mooy as-silmul ijtimaa yi mooy paix sociale jàmmoo mu bokk ci thème yooyu benn pàcc boo xam ne dañ koo jagleel ci thème bi nga xam ne mooy thème général bi te mooy lan mooy taxawaayu jigéen ci paix sociale lan mooy taxawaayu jigéen ci jàmm askan wi ak jàmmoo mu nekk thème boo xam ne thème bu intéressant la thème boo xam ne jamono yittee na ko waaye thème boo xam ne tam ñëw na ci waxtoom waaye barab biñ ko waxtaanee tamit méngoo nag moom ndax mënuñoo wax jàmm te boolewuñ ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax moom mooy ki nga xam ne moo incarné woon jàmm te léppam ci jàmm la ko tegoon ñu ciy dalal soxna Ma Anta Mbacké nekk directrice école Kër Badiane May di ku ñu xam ci yoon wi ku ñu ràññee ci dëkk bi ci ay liggéey yoo xam ne mi ngi koy def ci jàng ak jàngale soxna Ma Anta salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu soxna Seynabou maa ngi lay fay nuyoo di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu képp ku ñuy seetaan di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ndokkeel ñëpp nag ci weeru sell wi nga xam ne dugg nañ ko di weeru màggal comme ni nga ko waxee rek weer woo xamante ne ku ci dugg rek sa xel dem ci Cheikhul Khadim di santaat bu baax comité d'organisation bi ci liggéey yu mag yi ñuy def ngir dundal ruu gi ñu dundal ruu yi ci màggal gi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu organisation bu jaar yoon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp di jiital ci ndokkeel googu ak cant gi seen jiit di seen Cheikh Bass Abdou Khadr Mbacké di ñaan yàlla ñu màggal ci jàmm ak salaam képp ku fi ñëw fi ci jàmm nekk fi ci jàmm delluwaat ci jàmm thème bii nga wax nag ne moom lañ tànn ren moom thème bi macha allah dafa ñëw ci waxtoom
ñëw fi mu war a ñëwee ma ne jàmm paix sociale loolu bokkoon na ci li tax ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di liggéeyam bu rëy ba ndax xam nga ne jàmm moom jaamu yàlla moo ko taxoon di liggéey te jaamu yàlla googu kenn mënu koo def te amoo jàmm kon ñu ngi lay fay bu baax nuyoo di bég ci thème bi nga xam ne moom la ñu choisir ren di ndokkeel ñëpp ci màggal gi. jërëjëf soxna Ma Anta ci nuyoo bu sell boobu nga xam ne lépp jàmm la ci jàmm la commencé te ci jàmm la jeexee macha allah kon dañuy daal di dugg ci thème bi rek pour njëkkante ak waxtu bi li ñuy njëkkee mooy lan dañoo bëggoon xamle lan mooy jàmm. suñ doon wax lan mooy jàmmoo jàmm askan wi. lan nga ñuy wax ci loolu soxna Ma Anta. dëgg la man jàmm dama naan la jàmm mooy ak dal. mooy li nga xamante ne mooy asalaam daanaka ñu ngi koy askanale ak lislaam ñu ngi koy askanale ak dal goo xamante ne day am ci gox yi fasantikoo yëpp doomu aadama yëpp di ko dund ci fépp fuñ mën a nekk di dund ak dal dara ci njàqare du nekk ci ñoom dara ci fitna du nekk ci seeni xel du nekk ci seeni xol lépp activité yëpp mu yitte yëpp ñu bëgg a dox ñu koy dox te dara du leen gàllankoor ñi bëgg a jaay di jaay ñi bëgg a jënd di jënd ñi bëgg a jàng di jàng ñi bëgg a faju amul dara loo xamante ne rek mën naa gàllankoor activité yi ñuy dox loolu mooy ak dal mooy jàmm mooy ak dal mooy li nga xamante ne jullit bu xëy moom ngay ñaanal sa moromum jullit muy asalaamualeykum loolu asalaam mooy dal googu mooy jàmm léegi jàmm gi nag dafa war a daj kapp ci askan yi daj kapp ci gox yi fasantikoo yi bu fekkee gox bi am nañ ko beneen gox amu ko rek loolu du paix sociale kon boog jàmm ji dafa war a daj kapp dafa war a tasaaroo ci askan wi ba képp ku ñu nekk foo nekk doo am dara lu la mën a lu lay fitnaal lépp rek sa yitte da nga koy dox ba mat te doo ci am genn njàqare loolu defe naa mooy jàmm te moom la ñuy ñaan di ko ñaanal askanu Sénégal di ko ñaanal askanu àdduna bi yëpp di ko ñaan ci màggal gi mooy jàmm njëkk ci jàmm ci biir jàmm ba thème bii daal yal nañ koy dund di ko dund ba geneen màggalaat incha allah wala ba ilaa yow mi diini rek jàmm daj fépp ci askanu Sénégal waxtu wi mu ñëwee nag dafa baax ndax dafa ñëw ci waxtu woo xamante ne ku dégg actualité di nga gis ne doon nañ xaw a jaaxle ci paix sociale boobu xaw a am gàllankoor waaye nag ñuy continuer di rafet njott rek naan Sénégal moom jàmm rek moo fi xew Sénégal dëkku jàmm la waaye jàmm jooju du tee même bu dee Sénégal dëkku jàmm la dañ cee war a continuer di ci liggéey dañ cee war di xalaat di xool lépp lu ko war a gàllankoor rek ñu dox suñu diggante ak moom lépp lu koy suuxat di ko gën a jamale kanam ñu liggéey jëm ci loolu xam naa loolu moo tax comité d'organisation bi jël lu toll ni màggalu Touba ñu jagleel ko thème boobu jàmm ngir mën a suuxat ruu yi suuxat jëmm yi suuxat doomu aadama yi nga xam ne seen xel ak seen xol ak seen lépp mi ngi jëm ci màggal gi ñu suuxataale jàmm jooju ci seen biir. macha allah soxna Ma Anta ci leeral yu am solo yooyu nga indi ci wàllu jàmm paix sociale kon daal bu ñu déggee jàmm daal mooy dal nit ñi dal nekk ci sécurité te loolu nag mi commencé ci benn yi ci suñu diggante ci mbooloo yi kuréel yi ak ñi nga xam ne ba àgg ci ñi nga xam ne ñooñu jiite ak askan wi ba àgg ci àdduna bi yëpp mooy ñëpp am jàmm ñëpp am dal ñu relation yi rafet nit ñi mën a dund ci jàmm ku nekk la nga war a doxal nga doxal ko ci jàmm ak salaam te du am lenn loo xam ne moo ngi lay fitnaal wala lenn loo xam ne moo ngi lay tiital ci sa dundee loolu mooy tax tamit nit ñi mën a am dund gu teey dund gu sell ci jàmm ak salaam macha allah kon loolu dafay am solo bu baax a baax kon jàmm dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci dund doomu aadama ndax mënuñoo xalaat dund doomu aadama sans ñu xalaat jàmm dëgg la comme ni nga ko waxee sànq nit mënut a jaamu yàlla sans mu am jàmm dëgg la nit mënut a dem defi commerce sans mu am jàmm nit mënut a dem defi leneen sans mu nekk ci jàmm ak salaam kon jàmm mooy lépp kon maanaam xaaja la boo xam ne soxla la boo xam ne mënul ñàkk ci dund doomu aadama waaye comme jàmm mënul ñàkk ci dund doomu aadama te jàmm jooju dafa am ñu koy jëmbat ñu koy saxal te buñ nee société ñaar lañ wax muy góor ak jigéen dëgg la jigéen am parti bu rëy boo xam ne bu muy doxal boo xam ne am na ko ci wàllu société bi ndax bu ñu xoolee suñu borom subhaanahu wa taala moom la dénk yar mu war a yan njaboot gi lépp lu baax ci jigéen ñi lay soqeekoo waaye lépp lu safaanoo tam mën nañ ne ci jigéen ñi lay soqeekoo kon mu am rôle bu am solo boo xam ne jigéen daf koy taxawu ci lépp waaye rawatina ci jàmm askan wi kon ñu soxna Ma Anta ñu bëgg nga dikkal ñu foofu ci lan mooy taxawaayu jigéen ci paix sociale lan mooy taxawaayu jigéen ci
nit ñi jàmmoo nit ñi ñàkk ci jàmm ak salaam. jërëjëf soxna Zeynab ni nga ko càmbaree noonu la jàmm jooju nag buñ ko waxee ñëpp ci war a dox muy ay góor ñi jigéen ñi askan wépp ci war a dox bay si seen waar aw askan nag ay góor la ak i jigéen ay mag ak i ndaw ak i màgget kon boog jigéen ñi ñoo ci war a gën a bay seen waar ndaxte dama ne jàmm bu amee jigéen ñi moom la xelam di gën a dal bu safaanub jàmm amee it ni muy affecté jigéen parce que jigéen sensibilité am la bu safaanub jàmm amee it jigéen moom lay gën a affecté moom lay gën a am jeexit jigéen nag mooy yaay jigéen mooy soxna jigéen mooy sœur jigéen mooy bàjjan jigéen mooy maam kon jigéen googu nga xam ne moo jaboote njaboot gi moo jaboote njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi moo war a gën a bay waaram ci wut jàmm ndax jàmm jooju bu noppee am rek moom ni mu koy yëgee mooy gën a metti ni ko góor di yëgee jigéen dafa vulnérable jigéen dafa oyof xol kon boog moom dafa war di yar njaboot gi ci moom d'abord dafa war a wut jàmm ci boppam wut jàmm ci digganteem ak i moroomi jigéenam waaye wut jàmm ci kër gi mu nekk jigéen ji yaay dafa war a suuxat jàmm ci ak njabootam ñi mu jur ay doomam suuxat ci ñoom jàmm di leen yar ci loo xamante ne dañuy def jàmm d'abord war na leen a protéger ba daray fitna du leen dal parce que jigéen moo war a protéger njabootam ci loolu protéger leen yar leen téye leen ba nga xamante ne lu dul jàmm du leen dal jàmm rek di leen dal waaye it war na leen a tàggat aar leen yar leen ba nga xamante ne it ñoom lu dul jàmm du jóge ci ñoom jëm ci ñeneen maanaam dina fexe ba ak njabootam fitna du jóge ci ak njabootam di dem ci ñeneen muy ci biir kër gi ba ca mbedd ma ba jëm ca la gën a sori mbedd ma bu fekkee jigéen soxna la tamit jigéen jooju moo war a dalal borom këram ba jàmm rek di ko dal waaye it ba jàmm du jóge leneen du jóge ci borom këram aw fitna wala dara di jëm ci ñeneen te loolu ñuy waxtaane yi lu yàgg la ci diine l'islam jigéen yàgg bay waaram ci wut jàmm yàgg joué rôle bu mat sëkk sahabiyaat yu baax yi ku mel ni suñu yaay Khadija moom bu ñuy wax soxna su baax soxna su dalal borom këram soxna soo xamante ne dox na ngir jàmm am ci diggante borom këram aku askanam moom la ñuy jiital ci exemple bi soxna Khadija gis nga bi borom këram ñëwee jaaxle ca jóge ca xaarul xiraa boobu bi ko yàlla njëkkee yónni sa Jibril mu tiit di lox ñëw soxna Khadija moo ko dalal mooy li may wax rek li taskunu ilayha jooju moom mën nañu soxna Khadija moo ko gën a dund ci askan wi moom moo ko may tranquillité te bu ñuy wax sakina moom mooy maanaam tranquillité dëgg la ak sécurité mooy vrai sens su moo bi ak waaw mooy jàmm jooju soxna su ne yaa ko war a may sa borom kër ba pare nag boo ko mayee ba noppi yow yaa war a fexe ba moom it du fitnaal keneen dama naan jigéen ju nekk yaa nekk ci ginnaaw kilifa diine yaa nekk ci ginnaaw kilifa aada yaa nekk ci ginnaaw kilifa adduna bu fekkoon ne jigéen ñi ngi leen di dalal ba pare di leen téye ñuy def parce que di nga gis jigéen ju nekk ci ginnaaw kilifa adduna koo xamante ne daanaka décision wala kàddoom rek mën naa jurub safaan ci askan wi kooku jigéen jooju war naa jouer rôle bu mag a mag ci kim nekkal di ko delloo siwaat xelam di ko dalal di ko wax na nga fexe ba say wax ak say jëf day dara du ci jur safaan ak gàllankoor ci askan wi su ko defee lii xew léegi si jamono ji mënoon naa ne jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw yenn kilifa yi mënoon nañ ciy jouer rôle bu mag a mag a mag. Soxna Mande dangaa laal point bu am solo ci ne jigéen moom mooy wut jàmm. moom mooy nekk ci ginnaaw borom kër. moom mooy nekk ci ginnaaw mag. moom mooy nekk ci ginnaaw càmmiñ. ba lépp loo xam ne luy indi fitna la. war naa mën a taxaw opposé wu ba loola du am. dëgg la waaye kon su ma déggee wax ji maanaam jigéen boobu war naa nekk koo xam ne ku am jàmm la ba pare. merci beaucoup. te jàmm jooju nag maanaam li ci jiitu mooy mu nekk koo xam ne ku ñu yar la yarub diine. maanaam mu am taqwa am ragal yàlla. parce que damay wax ne maanaam jàmm paix intérieure jàmm biir. li koy indi mooy ragal yàlla. dëgg la te ragal yàlla mooy ñu yar la ci yarub diine. dëgg la kon kooku ku ñu war a waajal la. ba loolu mu war koo joxe. ci joxeen wu mat sëkk. ndax ki nga xam ne nit ki lim am lay joxe. dëgg la kon il faut pour mu mën a dox jàmm jooju. faaw mu nekk koo xam ne ku am jàmm la ku ñu yar la ci yaru diine. dëgg la loolu moom jigéen ju nekk ak góor it dañ laa war a yar ci yaru diine parce que jullit moom liy rôlam mooy lépp luy diine da ko war a xamal doomam ba noppi yar bi dafa war a mat sëkk. buñ noppee ci loolu nag
léegi nag jigéen jooju dafa war a jël valeur diine yooyu nag di ko tasaare ab yar buñ koy wax pour nga mën koo jëmmal dundal ko la léegi liñ doon wax sànq rek ci jigéen ñoo xamante ne ñu ngi koy wane di ko dundal dañoo fàttee waxaale buñ waxee suñu yaay Aïcha moom it ko amoon kàddoom la ci jàmmi gox ba ci jàmmi Makka ginnaaw seen salaam xalifa bu toog rek doon na dugal kàddoom ci problème mu société bi di wax loo xamante ne ak di jëfe noo xamante ne day jur jàmm ci askan wi yëpp fii ci ñu nekk tamit ci gox bi suñ dee wax jàmm juy dalal yaay juy dalal doomam di ko xelal di ko woo ci jàmm ak di dalaloom xelam mën nañoo tudd ku mel ni soxna Fatou Issa Diop gis nga bis ba nga xamante ne sëriñ bu tedd bi yóbbu nañ ko ñu tasaare ci askan wi ne sëriñ bi kat daa mel ni dañ koo faat nekkatul maam Thierno jaaxle moom mi jiite woon yoon wi jaaxle njaboot gépp jaaxle soxna Fatou Issa Diop mooy ki ñëw dalal maam Thierno Ibrahim dalal xel yëpp ba jàmm rek am ne ko man de da nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul digoon na ma ne ma moo may dugal ci biir bàmmeel ci Sëñ Tuubaa lu mu wax dina ko def comme man maa ngi nii di dund nag na nga xam ne Sëñ Tuubaa demul fenn mi ngi fi dalalal sa xel kon gis nga rôlam bi mu joué noonu tax na ba fitna amul tax na ba jaaxle amul dalal na xelu ñëpp ba kenn ku nekk delluwaat ca la nga doon def kon yaay ju nekk te buñ dee waxtaane mag ñu baax ñi soxna Zeynab liñ ci jublu mooy foo mënti toll foo mënti nekk âge boo mënti am nga ne man kat sama dund gii damay roy nit ñu baax ñi parce que gisoo alxuraanul karim boo koy setantal suñ borom dañuy dugalal ay exemple yu baree bari lum ci jublu ñu roy ci ñoom doo ko bëgg yoon sa salaam roy ci ñoom mais képp kuy julli tamit soo bëggee modèlu jigéen ma nga fa modèlu góor ma nga fa modèlu soxna modèlu xale ñëpp ñu ngi ci biir alxuraan pour ñu roy leen kon buñ dee fàttali jàmbaar yooyu di wax ci ñoom mooy fu jamono manti toll rek mën nañoo delluwaat ci ñoom ba roy ci seeni jëf ba mën a taxawaayu jàmm ci askan wi. kon am nañ maanaam exemple yu doy maanaam ay royuwaay yu doy yoo xam ne soxna yoo xam ne taxawoon nañ ci wàllu jàmm. taxawoon nañ ci lépp loo xam ne dafay indi jàmm. dëgg la comme ni ko tuddee soxna Fatou Issa. maanaam jàmm jooju mu delloosiwaat ci biir askan wi. loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo. waaye ku mel ne soxna Umu Salama. waaw Umu Salama macha allah def lu rëy moom it. macha allah ci dox jàmm. diggante Yonent saa sallam ak saxaaba yi. dëgg la ci musiba boo xam ne. mën nañ ne naroon naa am ci diggante saxaaba yi. dëgg la ca Hudaybiya la woon xanaa voilà foofu la woon xam nga foofu tamit gis nga rek taxawaayu jigéen bu am solo boobu. xam nga ne ku tal ne Seydina Muhammad mu xawoon a am tuuti fewoo bi mu ne saxaaba yi bi mu leen joxee ndigalul defar seen i addu yi te watu ñu nekk di digal te xam nga ne foofu moom bu soxna si intervenir rutoon musiba mën na fa am musiba parce que ku toll ni Seydina Muhammad déggal ko rek ak jëfe ndigalam moo war mais saxaaba yi commencé di diital mu ñëw ci xelam mu rafet xam nga jigéen yàlla da koo bindee xel mu rafet xel mu ñaw loolu ñu ngi koy wax ci alxuraan na inna kaydakum azim am xelam dafa rëy am xelam dafa ñaw kon boo xel mu rëy moom ak xel mu ñaw moom bu ko jëmalee ci jur jàmm rek jàmm day am foofa soxna Umu Salama moo indi xelam mu rëy boobu ne ko yoon sa salam lii kat bul ko jural sa saxaaba yi yow watul rek boo watoo ñoom dinañ watu topp la yoon sa salam mu baax ma daal di joxe moom it exemple duñ ne jigéen la rek duma ko déglu yoon sa salam mu baax moomu dafa déglu ko jigéen kii mooy soxna Umu Salama def li mu wax daal di watu saxaaba yëpp daal di watu jàmm daal di am foofu loolu grâce à soxna Umu Salama waaye nag buñ ne jigéen bu bëggee bay waaram ci jàmmit góor da koo war a déglu nag bum ne rek xelum jigéen la xelum jigéen xel mu gàtt la déedéet xelum jigéen ci lislaam xel mu rëy la xel mu ñaw la jigéen nit dafa war a ñaw soxna Seynabou dafa war a ñaw te li muy jëfit ak li muy wax da ko war a jëf te yàlla tax wax ko te yàlla tax bu mu ci dugal lenn loo xamante ne intérêt personnel la parce que boo dee jëf rek te yàlla tax di wax te yàlla tax suñu borom mën na laa gàttandu ba sa wax joojee ak sa jëf joojee mu jur njariñ ci askan wi jur njariñ ci njaboot gi. macha allah soxna Manta kàddu yi am na solo lool rafet na ndax comme ni nga ko waxee rek bari na exemple yoo xam ne ci taarix jigéen yoo xam ne taxaw nañ taxawaay yoo xam ne ba léegi histoire du ko fàtte. dëgg la te taxawaay la yoo xam ne moo jur jàmm ba tey jàmm ji ñuy dund nii. bokk na ci seen i contribution yoo xam ne. dëgg la même avant l'islam. dëgg la ñi ngi koy wax ku mel ne Balqis. dëgg nga la xam ne buur la woon. bu mag dëgg la bi yonte yàlla Souleymane ñëwee bëgg a ak armeem bëgg a songu dëkk ba li mu njëkk a def mooy dafa waxtaan ak waa dëkk bi dëgg la te waxtaan bokk na ci li jur jàmm jur jàmm merci beaucoup mu nekk loo xam ne lu am solo la dëgg la bi mu waxtaanee ak ñoom ñu wane na ko ñun am nañ doole am nañ kàttan goo xam ne mën nañ jaamaarloo dëgg la mënoon na bàyyi noonu waaye dafa taxaw ne
loolu du fi amee. dëgg la ne nañ teg lépp ci suuf. dëgg la loolu luy jur jàmm. dëgg la exemple yu dul jeexal. macha allah wax nga ko ci soxna Fatou Issa Diop. soxna Khadija. soxna Umu Salama. dëgg la même soxna Jaara. dëgg merci beaucoup. dugg nga ci. merci waaw parce que li ñuy wax naan tey jii ñoo ngi ci weer wu sell weer woo xam ne kenn du ko dugg ba génn ko te tuddoo Cheikhul Khadim weeram la. mais ci Cheikhul Khadim moom xam nga moom am njàngaleem idéologie am lépp ci jàmm la. jàmm la mooy ki nga xamante ne moom nee na jihaatam du jihaatu du jihaatu jaasi du jihaatu guerre mais jihaat la ci xam-xam. loolu mooy jihaatu jàmm. Cheikh Bamba nag kan moo suuxat ci moom jooju jukko. soxna su tedd si soxna Jaara Buso moo ko suuxat ci moom tàggat ko ci. moo tax yaay dafa am solo ci nit maa ngi naan la gis nga ki nga xamante ne mooy yaay war na très tôt ci ay doomam. mu détecté seeni jukko di dolli jukko yu baax yi ci ay soññee ci ay tàggat mais war naa très tôt détecté ki nga xamante ne fit naa ngi ci moom. xam nga day am xale yoo xam ne dañuy juddu rek fit na nekk ci ñoom. ñuy histoire léegi yaay nag war ngaa góorgóorlu ba rey jukko yu safaan yooyu ci sa njaboot. jéem koo rey ci ay tàggat ci ay yar ak ci ay defar ak ci ay jubbanti ba jukkooy safaan bu nekkee ci sa njaboot nga dindi ko parce que violence boo gis ci doomu aadama la jógee doomu aadama yooyu amaana violence bi da koo judduwaale wala muy màgg ba ay circonstances teg ko parce que nit màgg ay conflit ay métit te tax ba mu violent de nature di wax ak jëf loo xamante ne day jur ab safaan du jur jàmm loolu tamit ña ko wër surtout jigéen ña ko wër ñoo ko war a dolli tranquillité dolli ko jàmm xam nga ne soxna Jaara tàggat ba mu tàggat njabootam gi moo leen tax a mel niñ mel ci bëgg jàmm te di jur jàmm ba nga gis nga rek ni Sëñ Tuubaa taxawee ci jàmm ci askan wi ak ci diine l'islam waaye ni mu taxawee seen biir kër njabootug Maam Mor Anta Sali ni fa Sëñ Tuubaa taxawee ci jëf jàmm même ñi soxna Jaara bokkaloon kër loolu la bokk daara jàmm rek moo fa xewoon ñooñu ay modèle lañ yoo xamante ne macha allah jàmm foofu boo fa duggee doo mën a jeexal sax daanaka waxtu yi sax du ci xaj ci nuñ daan joxlantee jàmm ak nuñ daan suuxatee njàmm ci seenu njaboot ba gis nga njaboot googa yëpp wëlbatiku jébbalu Sëñ Tuubaa def ko seenub sëriñ loolu nee naa dans l'histoire du monde meenub Sëriñ Tuubaa xam nga tubaab day làkk naan nul n'est prophète chez soi ma ne ba mu des Sëriñ Tuubaa moom il est prophète chez lui ay mbokkam ñoo ko njëkk a nangul jébbalu ci moom topp ci ginnaawam kon boobu kii moom Sëñ Tuubaa moom nañ ko ci génne lui il est prophète chez lui dañ ko bëgg loolu nag lan la njaboot gu ñu tàggat ci jàmm njaboot gu ñu tàggat ci bëggante njaboot gu ñu tàggat ci soppante moo tax kenn ku ci nekk li yàlla defal sa morom nga nangul ko ñoom ñëpp ñu nangul Cheikhul Khadim macha allah loolu nag tamit ay yaay ñoo koy def ak i bàjjen ak i jigéen yoo xamante ne seen rôle yëpp jàmm lay doon ñoo koy def ci ak njaboot macha allah soxna Mante kon jigéen dafa am rôle bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ndax comme li nga wax ci xale bi il faut mu nekk jigéen il faut mu nekk ku vigilant di seetlu xale bi ba xam am na jikko bu violent bu ne ci moom mu di ko tàggat jàngal ko partage jàngal ko tamit nit ñi problème bu amee duñ ko lijjantee ci doole dëgg la mais ci waxtaan ak ndànk ci lañ koy lijjantee dëgg la loolu day des ci xelu xale bi ba ñi mu bokkal kër day am ak ñoom jàmm ñu bokkal waaye su génnee ci mbedd mi tam ci koñ bi day am ak ñoom jàmm dëgg la loolu tam mooy tax ba jàmm ji mën a tasaaroo ci réew mi ak ci àdduna bi merci beaucoup gis nga jàmm ji ci kër yi lay tàmbalee buñ koy wax jàmm ci kër yi lay tàmbalee kër yi day am jàmm li ci kër yi mooy génn ci mbedd mi li ci kër yi sax moom ngay gis ci internet mi nii kenn ku ci nekk di ci safaanoo te kenn ku ci nekk kat gis nga képp ku ñu yar ci jàmm boo génnee ci mbedd mi jàmm ngay doxal ak foo mënti nekk ak responsabilité boo mënti yor jàmm ngay doxal moo tax fi ñuy tàmbalee jàmm ji mooy di yar askan wi ak njaboot gi ku ci nekk ci ginnaaw it kilifa aada wala kilifa diine bis bu set rek nga koy dalal di ko dalal di delloo si am xelam di ko woo ci muy jur jàmm te ñuy waxtaan yaa ngi naan sànq waxtaan mais dialogue communiqué waxtaan yaa ngi koy wax la sànq ci balxiis waxtaan woote communiqué parce que njort moom daanaka conflit yëpp moo leen jur kon boog ñuy dogal nit ñi njortu di leen dogal ngant te njort ci ñoom lu rafet yooyu jukko yu rafet yooyu dañ ko war a tàggat ci gone gi ba ab safaan duñ xool kenn sax di njort ne war naa moom safaan en tout cas tàggat jàmm boobu bu amee rek da ngay gis askan yi ñoo ciy profité mais nag ci biir kër yi lay tàmbalee d'abord dama naan jigéen dañoo war a jàmmoo seen biir ba pare parce que ñu ci bari kër yi léegi ay jigéen ñoo fa nekk di bokk borom kër wala ñu am luñ bokk rek di ko seddoo wala ñu nekk ci service bokk ab liggéey ñoom seen biir dañoo war a suuxat jàmm seen biir
càmm ba nga xamante ne njaboot gi leen di xool ak càmmiñ yi leen di xool ñoom ci ñoom la ñuy roy ba jàmm tasaaroo ci askan wi yëpp. jàmm jooju sax comme niñ ko waxee noonu dafa mënul ñàkk. te dañ ko war a sàmm bu baax a baax. dëgg la ndax Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko xàmmee woon. ñu ràññee ko kon loolu il faut ñu sàmm ko bu baax a baax. ndax damay wax jàmm jooju rek. li ñuy wax cousinage à plaisanterie. dëgg la loolu dafay am Sénégal. nekk am fi base sax fi. dëgg la ba pare tamit da ngay dugg ci kër yi dugg kër kii nekk jullit. kii nekk chrétien. kii nekk ci tariqa bi kii nekk ci beneen tariqa bi. mais teewul ñoo ngi dund. ci jàmm ak salaam. ñëpp di àndandoo. bokk ndey bokk baay. kon loolu dañ ko war a conserver. dëgg la sàmm ko bu baax a baax. merci beaucoup parce que jàmm jooju bu xasee ba rëcc pour ñu delloo si waat. merci beaucoup dana nekk ay jafe-jafe. jërëjëf gis nga Sénégal benn bopp la. gis nga géographe bu ci jël Sénégal bu représenté la ko nii. benn bopp ngay gis de. xam naa bu ko kii mënoon wane Sénégal benn bopp la. benn bopp boobu nag mooy wane ne askan yëpp benn lañ. te loolu nag suñu maam yi daan dund ci bennoo jàmmoo ba créer culturellement ay aspects yoo xamante ne day tax jàmm ji sax. nga gis ay cousinage à plaisanterie. ñu def ko ci wàllu waaso tukulóor bi ak séeréer beeg joolaa bi. dañuy tooñante nu mu leen neexee waxante lu leen neex ci sant yi jaween bi. géyeen beeg sekkeen bi jóobeen beeg kii bi. cousinage à plaisante dem ba ci doomu bàjjan doomu nijaay nga xam ne man ngeen a waxante lu leen neex ci jàmm ak salaam ci njëkk ak teraanga gis nga yu mel noonu nag dañ ko war a suuxat ci njaboot gi suuxat ko ci école yi ba nga xamante ne loolu valeur yu téye Sénégal la ba mu nekk benn bopp ba jàmm rek chrétien bi jullit bi gis nga murit beeg tijaan bi sax dañ daan kafante di reetaan ci jàmm ak salaam yooyu lañ war a suuxataat ci gone yi war leen ne leen différence la comme ni ñu waxee différence ci l'islam mooy yërmande loolu lépp yërmande la ak suñu borom it moo ne askan yu bari la bind ngir ñu xamante kon suñu borom moo jublu différence bi naturellement y a des différences naturelles différence ethnique ak yooyu mais Sénégal moom dañoo fexe ba transcender loolu ba culturellement ñuy dund ci jàmm kon loolu dañ ko war a suuxat jëmmal ko suuxat ko ci njaboot gi te gën a indiwaat valeur yooyu dugalaat ko ci biir école yi di ko dundaat ba séeréer beeg ak tukulóor beeg jawen beeg géyeen beeg cekkeen beeg ñëpp rek valeur yooyu buñ ko defee defe naa askan wi jàmm rek moo ci am. macha allah soxna Mante comme ni nga ko waxee rek différence warul tee ñu dund ci jàmm ak salaam. ndax jàmm mooy lépp. te ci la dund gi mën a continuer ci la askan wi mën a dund ci jàmm ak salaam. économique développé. leneen ak leneen mën a yokk jëm ci kanam. bu ñuy wax réew mu développé wala réew moo xam ne dafa amum koom. dafay daa fekk réew moomu am jàmm. dëgg la bari na réew yoo xam ne ñu ngi ñu jege soriwuñu dara. jàmm jooju fu ñu ko mënoon a wuti danañ daw wuti ko fa. dëgg la te tey mënuñu ko am moo tax ñu ngi génn fu ñu mën a wutee jàmm di ko fa jàmm. dëgg la di ko fa wutee ji. kon moo tax thème bi nekk loo xam ne lu am solo la waaye lu yaatu la tamit buñ fi doon waxtaan fii ba suba. wala fii ba ay weer. mën naa bañ a jeex waaye dañ ciy yamandi noonu rek di sant bu baax soxna Mante ci leeral yu am solo yi nga xam ne indiw ko macha allah di sant bu baax tamit daayira Rawdu Rayaahin yi nga xam ne ñoom ñoo organiser lu mel nii ngir waajale ko màggalu Touba macha allah di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla suñ borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér yàgg ñoo jiite ci liggéey yu mel nii ndax ku ko xam ko ci wàllu xam-xam ak lépp loo xam ne dafay dundal xam-xam kon ñoo ngi sant mbokk yi bu baax a baax di jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñuy sijaada jullikaay waaw wala suñuy moket boo ciy dox da ngay mel ne kuy dox ci matelas glacière yi Suxya Zamzam ngeen daan ko gis ca Makkatal Mukarram indil nañ leen ko fii Touba gérant bii di El Hadji Jaxate ñu gën koo xam ci aas ak Serigne Ousmane Li Khadim dëkk bii di Touba dong moo leen ñor defal leen nag promo spéciale ngir waajale ko màggalu Touba gi ñu dëgmal woote leen ci numéro yi ngeen di gis 77 483 08 26 77 177 66 66. Nasrul Muminina garab ak gàncax mi yàgga doon xaritu soxna yi ne dañoo gën a bëgg a jege jigéen ñi ci wàccaayu màggal Tuubaa gi ci ay xeeti diw yaram ak ay produits 100% bio yu amul fenn yow mi bëgg saabu pour sa teint gën a rafet moo xam teint noir wala teint clair
yow mi bëgg am forme bu jekk ci diir bu gàtt wala yow mi bëgg def traitement de cheveux ak lépp luy xeetoog secret de femme li ci gën a tey doy waar nag mooy Nasrul Muminina garab ak gàncax nee nañu mboolem xeeti tawat yi nga xam ne dañu ko doon traité moo xam muy ndoxum siti wala hémorroïde wala impuissance sexuelle ak yeneen yu ni mel Nasrul Muminina da cee gën a def xéewal maanaam dañoo wàññi seen njëg yëpp ba mu gën a xéewale cey Nasrul Muminin ay murit lañu piir ngir dund màggalu Tuuba gu neex a neex berndeel say gan ci ay jus naturel yu amul fenn ay café Tuuba yu yéeme was en poudre wala liquide ak yéen soxna yi ngeen bëgg a wàcc seen màggal ci seen yaram gën a rafet gën a taaru jokkoo leen ak waa Nasrul Muminin ci 78 445 04 79 wala 78 461 46 70 Nasrul Muminina garab ak gàncax disponible nañu fépp Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm ak tawféex